mbokk internet bu Waalo TV dal leen jàmm ci seen émission noo dundee koor gi ak Sista Khady namoon naa leen ça fait un bail di profité ci occasion bi rek di leen baalu àq di leen baal àq ci koor gi di leen wax ne yal na yàlla nangu suñu koor lépp luñ ci ñaan yal na ko suñu borom nangu teg ci nag lépp luñ ci def yiw yal nañu ko fulal ñu fekkee ko déwén ñu bëree bëri tey nag yéen a ngi fii ci marché bu Richard Toll ñëw nag wan leen li nga xamante ne noonu la waa Richard Toll di dundee koor gi waaye noonu la waa Richard Toll di waajee événement bi dinañ leen dugal ci ñi nga xam ne mooy commerçant yi ak cliente yi ñu wax leen nan la jënd beeg jaay bi di demee ma ànd seeg sama pro des pro Seka pro ak ay techniciens yu xarañ yi ñu dugg ci biir marché bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah sant yàlla bu baax rek lañ ko dundee tàngoor bi métti na xaas amul waaye xam nga rek jaamu yàlla moom sant rek lay dunde moo tax waaye fi mu ne nii yaay bi métti na lool ndax lépp a seer na xaalis amul sant yàlla rek nag ñu sant yàlla bu baax nag. yàlla nañu ko teewee déwén yu bare di ñaan nag at yi yàlla na yokk at moo gis rek ak na ko yàlla dogale lii la yàlla def yàlla na gën si ñun ñëpp te man def wér ak fekke ak tal ak naataange lii yëpp jàmbal yëpp yàllaa ko def njënd bee jaay bi nag ma nga noonu rek noo ngi nuy toog rek dox na tuuti rek xaalis njënd bee jaay bi de ma ngoog rek démb tey gi suñu kenn noo ngi toog rek bëgg nañu ceeb bëgg dëwliñ bëgg nañu sunu doom yi sangu waaye daal njaay mi doxul xam naa xaalis baal bu yokkoo mu baax nag bëgg nañu daal mu yokk yal na yàlla def jàmm. jaay mi de mi ngi dox macha allah waaw ñoo ngi ci rek di jaayanteeg moom de waaw daan suñu doole rek. xaalis kay amul moom wax dëgg yàlla njaay mi moom par benn rek ñu ngi fortaatu rek di door di dàq rek waaw gis nga xam nga rek suba si noonu rek ak nit ñi dugg ji marché ak yooyu rek mais njaay mi moom daan na gën a xumbe moom heure bi daan na xumb nit ñi duñu am fu ñu jaar yaa ma gën a xam ñu yëg suñu bopp mais yàlla baax na xëy na fii wa guddi moom affaire yi gën a dox rek. incha allah mais il paraît que ren nee nañ ginaar yeeg yooyu affaire yi dafa yokk dund beeg loolu ak koor gi noo ko gisee. yëpp a yokk nit ñi sonn xaalis amul bagage yi yokk ñun suñu bagage yi yëpp seer yëpp a yokk boo demee bañ demee Dakar di jëndi bagage yëpp seer moo tax bu ñu ñëwee fii prix bu ñu leen wax dañuy yaakaar ne prix boobu baaxul moo tax nit ñi njaay mi daal mooy loolu daal ren ji moom. neexoon na trop ndax bakaar yu bari wàcc na ci mais nag koor gi moom leen la gënoon a yàkkamti koor gi jeex mooy gars yi nga xam ne ngeen fu ñu tourné rek xaax tif loolu la gënoon a bañ ci koor gi. billaahi am na ñoo xam ne service wuñ ci loolu noonu. waaw loolu am na. génn ci jàmm ak salaam yàlla na képp ku feebaroon yàlla na yóbbaale sa feebar képp ku nekkoon ci ay jafe-jafe yàlla na ko yóbbaale jàmm ak salaam ñu fekkee ñun ñëpp kooru déwén mu dàq ci koor yi billaahi loolu laa ñaan yàlla mais nag xaalis manqué na nag. xaalis manqué na yow sànq ba tey gaa yaa ngi lay wër. événement heure bi daan fekk man teg naa sama bagage bu waay ñibbi. xaalis am na de yéen lu tax yéen chaque année ngeen xaalis amul. ren fi laa man doo ma fi jullee mais ren fi laa jullee ndax ñàkk xaalis. yéen chaque année xaalis amul. non ren la xaalis amul. ren moom moo gën a niil ci événement yëpp ren moom. mais j'espère que yaa ngi doon woor. non maa ngi doon woor moom. man Baye Fall laa may damay woor Baye Fall yi woor ci laa bokk. waaw taal bi sëñ Abdou Karim borom ak karim axlaa ba ma am jox ko billaahi moo ma teel nelaw teel lekk ba. merci beaucoup. wàññi affaire yi dund bi seer na. bi da doxagul de fi mu ne nii moom ñàkk foo toog rek gis nga léegi laa abu palasoor bii pour def ko fi xam naa bu ñu doon am palasoor moom ci événement bi dina baax lool. waaw client yi baa ngi ñu ngi ñëw tuuti rek xam nga naaj bi dafa tàng tuuti rek ñu ngi mos tuuti rek sama doom waaw léegi naaj bi dafa tàng xëy na bu ca kanamee ay booru 5 heures 6 heures xëy na dinañu ñëw yàlla baax la nit am rek na ko sant yàlla bu baax. que dañoo bëggoon xam nooy dundee korité bi gis nañ ne macha allah def nga ay sil def sa rasto yu baax noo ko dundee ak noo koy waajee. man daal maa ngi koy waaj noonu korité bi moom maa ngi koy pare bu baax macha allah. parce que ñëpp a ngi defaru ku foo tourné yaa ngi gis ni ñee ngi sol. et tout man moom yore naa daal tuuti rek mais sama père lu ma jox rek lan laa jël dem di kii nii quoi tu vois. c'est ça waaw daf suñ toog sañse waaw c'est ça foofa la dafay bëri parce que ku nekk bëgg nga defaru pour mu rafet et tout c'est ça. D'accord. Merci ma chérie. bon ñooy doon woor waaw
waaw man moom xam naa am naa set ay wóor rek. nan lay demee. bon dund bi moom fépp la feeñ te métti na si ñëpp muy ñun ak maire et tout ça parce que imagine toi li nga xamante ni moom nga war a utiliser du daan jar 1000 francs boo laajtee léegi ñun la 4000 wala loolu noonu xam nga loolu métti na tamit en fait waaw loolu. asalaamaaleykum mbokki xarit internet Walo TV ñu ngi bëgg di ziar képp ki nga xam ne yaa ngi safoo di seetaan Walo TV fu waay mën a nekk gis ngeen ay fan yu néew moo des si li nga xam ne moom mooy korité bi gis ngeen tailleur yi fi nekk nii ñu ngi ci préparation bi ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di indil seen ay ñaw ñu koy daal di ñëw ñu tàmbale fanaan yi moo waral tey ma ànd ak suma caméraman daal di dox di ànd ak moom pour seeti ñi nga xam ne tey ñoom ñooy fanaan du ma def lu dul ànd ak sama caméraman topp ma ñu daal di seet ñi nga xam ne tey ñoom ñooy waaw salaamaaleykum maa ngi fekk sama waay bokk naka mu yaa ngi si jàmm bu baax a baax naka yite yi waaw sant yàlla bu baax a baax waaw macha allah kay tey ñu fekk la fii tur bi naka la Alioune Badara Alioune Badara waaw ñu gën ma xam ci Wakana Wakana waaw dafa leer tey ñu fekk leen fii ngeen nekk ci jamono bi instant yi nii ci préparation Korité bi ku ni préparation Korité ni gars yi dañuy indi seen ay ñaw clients yi naka ngeen koy dundee moment bii nii waaw gis nga de mu nekk moment bi nga xam ne métti na trop tamit mais comme que tailleur yi amuñu lu dul événement ñu profité ci rek daal di koy liggéey fexe nag pare ñëw yëpp incha allah rabbi depuis kañ ngeen commencé fanaan waaw man nag ba ma commencé fanaan yàgg na parce que man daanaka ba ñu wooree am ay 3 jours rek laa tàmbali waaw comme que événement bi maanaam mooy loolu gars yi dañuy andi ay ñaw te ñëpp dañuy bëgg nga leen di ñawal il faut que ñu commencé événement bi teel pour mën a teel a pare ñaw yi. kon su ma déggee bu baax. voilà kon fi mu nekk nii yow clients yi naka ngay dund ak ñoom jamono bi ni ba ñaw yëpp yemb na fi mu nekk nii da nga baare li ñu gars yi di wax téer boo dee ñun la man de baare naa fi mu nekk nii mënut ma jël ndax yow bokk nga ci ñoom. waaw man damay baare man moom bu ma xasee arrêté rek arrêté naa quoi parce que avant événement bi tar samay clients dañ may woo fu nekk ku si nekk naa ma damay ñawlu bu ko defee dama leen di sóoraale bu am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee dama leen di wax arrêté naa parce que damay bàyyi xel tamit samay clients yi nga xam ne bu dara lu dara maa leen di ñawal moo tax damay arrêté man damay baare wéy. kon fi mu nekk nii ban ñëw nga ëpp yi ngay ñëw góor wala ñëw jigéen. wéy dañuy ñëw góor ñëw jigéen mais xam nga jigéen ñi nag ñoo ëpp lu ñuy ñëwal ñoo gën a bëgg àddina mais góor yi sa genre gi dañuy dudub la rek voilà. soxna si instant yi da ngeen baare nii quoi. waaw. waaw léegi man moom su ma indi woon sama ñëw pour ngeen ñëwal ma jamono jii nii. doo ma delloo. baare nan moo tax. lu nu baare moo tax. léegi fu mu ne nii yan façon ñëw ñoo ëpp yi ñëw yu jigéen wala yu góor. góor. yu góor mais góor ñi pour man jigéen ñi ñoo ëpp lu ñuy pare ci instant yi événement yi. góor yi ëpp de. yow ñëw góor ngay ñëw wala ñëw jigéen. ñaari yëpp. ñaari yëpp ngay ñëw. maa ngi kontaan ci yow bu baax. ok merci beaucoup. voilà gis ngeen ko noonu ba léegi rek ma ñëw sama waa ji fekk nañ ko fii moom it mu nekk ci affaire yi. ay ndaanaan lañ nag waa ji naka mu yaa ngi si jàmm. ça va sant. naka liggéey bi. ñu ko am alhamdulilah. naka ngeen koy dundee ak événement bi nii naka clients yi baa ñu ngi ñëw bu baax. waaw macha allah. ñu ngi kon waaw. ñu ngi ñëw nice. bu digg nee si kawam rek di kërti rek. yaa am gën a xam. ban heure ngeen di tàmbale. job bi. ay 22h. ba ay 3h du matin rek. ba 3h du matin. waaw. ba amul coono bu bëri. non non mise nañ ko fekk chaque jour ñu koy def moo tax. chaque jour ngeen koy def tàmm ngeen ko quoi. waaw. fi mu ne nii ba clients yi fi mu ne nii seen ñaw yi pare nañu. waaw. sañ bañ pare sax. waaw. dama xam ne léegi-léegi sax naa ko moom la baare ngeen quoi. fi mu ne nii man su ma indiwoon sama ñaw yow moom xam naa li nga ma ñawal moom. incha allah. waaw. fi mu ne nii yow pare nga pour encaisser yeneen ñaw yi quoi. waaw. jaajëf waay. waaw. non dama wax kay jaarul. damay jàng rek man damay jàng rek. ne ngay jàng quoi. waaw. naka ngeen di dundee événement bi ak ñaw yi ak clients yi. waaw gis nga ni ko gars yi dundee rek. nekk ànd ak moom rek yaa ma nga xam nekk si. waaw amul leneen. depuis kañ ngeen tàmbalee fanaan.
depuis lundi prochain bee passé boobu ba léegi ñoo ngi si. yéen si waaw. coono bi nu mu demee. waaw coono bi métti na mais léegi mu jeex. événement Korité moom yàggul. mbaa clients yi jamono bi sonal ñu leen ci sama ñaw. non nii moom kenn tegul benn pression. waaw lii moom ñooy liggéey ànd ak suñu xel. coupure courant yi tamit nu mu demee noonu. waaw mais tey jii xaw na dérange sax. tey jii tax na lu bëri xaw na tardé. mais sant yàlla nag si la bokk. waaw si la bokk moom. ok maa lay jaajëfal. waaw merci ok. il est 2h55 ba léegi rek ñu ngi wéy di tourner suñu émission gars yi ci koor gi téer yi naka la ñuy dundee événement bi ak clients yi ndaanaan ñu dem xooli gars yi. asalaamaaleykum mbokk yi na ngeen def yéen ci jàmm bu baax a baax voilà gis nga ko noonu téer yi ñu ngi fanaan di ci clients yi pour rek mën a pare ñëw clients yi waa ji na nga def. waaw maa ngi lay nuyu. yaa ngi si jàmm bu baax. waaw maa ngi am jàmm bu baax macha allah. naka liggéey bi. ça va alhamdulilah sant bu baax. Waalo TV seet si leen fii naka ngeen di dundee événement bi ak ñëw clients yi. waa événement bi ñu koy dundee moom yomb na bëgg a bégal suñu client rek ak bëgg leen teral si korité bi waaw loolu moo ñu tax a jóg. moo waral ngeen tàmbalee fanaan yi depuis kañ nga tàmbalee fanaan yow. waaw man moom bi ma commencé fanaan moom mat na 1 mois. bi koor gi amee presque xanaa ay 10 jours. waaw ci laa commencé man. kon fi mu ne nii yow baaree ko man fi mu ne nii ça fait l'occasion sax sama ñëw amaguma téer bi ma ko jox. mën naa la ko jox yow nga ñëw ko yow fi mu ne nii yow. man nag fi mu toll nii baare naa bu yàgg. commencé depuis 1 mois. baare naa. yow fi mu ne nii waroo koo baare. bàyyi ma baare rek parce que wóorul xam nga la laay bañ man bugguma ay nit fi ma fekk fii di jooy wala xam nga loolu xam nga man dama bëgg rek lu ma jël rek wala lu ma waxante ne rek bëgg naa sàmm boobu kàddu waaw moo tax bugguma la nga xamante ni day naqari samay client wala ma leen di jooyloo loolu moom bugguma ko moom. léegi en tant que man sama tissu nan laa koy def ak tissu Sega. waaw léegi yéen da ngeen di xaar ba après rek parce que garaawul. fi mu ne nii mënuñu yóbbu amuñu woon temps di yóbbu suñu tissu yeeg yooyu ndax liggéey bi ak yooyu noonu mais fi mu ne nii yow comme que yow 1 mois nga tàmbalee ak léegi war nga mën a jël suñu tissu. waaw mais garaawul xam nga da ngay commencé boo commencé 1 mois du V waaw léegi boo baaree da ngay baar rek parce que dafa ñëw loo gis rek am na fu muy yem ñi jëkk a ñëw da nga leen di génnee di nga jëlaat ñëw si diggante bi boo tolloo fii di nga am yeneen ñëw yoo yor encore kon nag loo gisee am na fu muy yem boo baaree daal nit moom boo baaree baareel booy continuer waaw man daal loolu laa si xam waaye man daal mun ma concevoir di jël di dem rek ba leneen jël si fekk man daal bugguma loolu. ndax mos nga dund li ni mel nga jël ñaw ba jël ay ñaw yoo xam ne tey seen clients yi seen ñaw yi du pare. waaw non man loolu moom wax dëgg yàlla mosuma ko dund moom waaw parce que man moom dafa am dafa am ordre boo xam ne dama koy teg parce que su ma jëlee ba nombre bi may yem ma sama kay laay teg su ma jëlee ba xam ne fii laa mën a yem foofu laay yem keneen ku ñëw loo nekk nag sama client bu fekkoon da ngay boo doon jooy sax deret du ma ko jël parce que man tamit bugguma ko ma yeb bugguma ko ma wax lu ma naqadi yaa ngi dégg nit nag boo bañee ko la yeb da ngay bañ a tooñ ku bañ gàcce daal da ngay moyoo tooñ waaw. kon fi mu ne nii mun naa ni ñëw client yi yem. waaw macha allah ñu ngi si de te bëgg nañu vraiment yëpp tegu si yoon daal ñëpp jot seen ñëw lool bëgg naa ko moom. yow sa atelier góor ñeeg jigéen ñi ñoo ëpp ñeen di ñëw. waaw fii góor ñeeg jigéen ñi ñëpp fii daal am na góor am na jigéen waaw ñëpp daal ñoo fi tolloo. waaw ñu ngi lay jaajëfal. waaw man tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax si seet si bi ngeen ma seet si di kontaan si yéen bu baax a baax naan Waalo TV sa kanam rek waaw. ok merci beaucoup merci beaucoup. voilà sama gars yi mbokk yeeg xarit yeeg internet yi lii lañ leen indiloon tey gis ngeen dugg nañu tàmbale nañ ko ci téer yi gis ngeen ñu ngi fanaan bàyyi seen yitte yëpp pour rek liggéey ki bëggal seen ay clients ñu mën leen livrer li nga xam ne moom mooy seen ay ñaw ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf.